ini gan bu mag président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye. maa ngi Sénégal la yéene changement les bouga. Sénégal la yéene changement les bouga. Diomaye changement les bouga. Président de tous les Sénégalais. Nabio makamen damina o kamen jamson kay. Nabio. Waaw mais président. dañ lay siyaare fooy. Taxay Moussa. Jam Victor. waaw dama dégg séeréer na. Witit ni kooka jam déggee. nee na ne moom gis na la. ni yow liggéeykat nga. mu ne nag xaaral mu ñëw xool yëfu mag. laka ci kii Garga Dose. nee na bëgg na gis na sa taxawaay. nee na Sonko ñëw na fi laka ci kay Garga Dose. kan moom il faut fu Sonko teg tànkam rek. non si. si des ñu àggalee ka. mais président moom lu mu bëggoon moom. ok. lan lay sol. ñu dekki cosaan xoolal ma Faaru Mbaam. Faaru Mbaam. amul Faaru Mbaam. mburi buy jaay ak Faaru Mbaam de. waaw ñun. kon na ma xoolal lakasu. lakas. ak benn tubay kaki. lakas ak kaki kaki. ak kaki ah waaw d'accord mën na ne maa ma xoolal. mama kii. waaw mooy fay ko gaaw ni. fay. fan lay fay. bàyyi ma bindal ko sec. rek la may bindal. Sénégal la yéene changement les bouga. changement les bouga. non bàyyi ñu fayee ko keesu état. keesu lan. keesu lan. président Diomaye Faye ak keesu laal keesu état. na leen génneel ku nekk sañse. non taxaw balaa ñoo génn seen sa taxawal. président jubanti nga fi woote. ngeen keesu état ngay laal. mën naa la ko fayee sec. boo bëggee de. feccim liir. facture gros si. feccim liir bu neexee. facture gros si. waaw. ana wax rek sëkk. facture ji jaay grossiste. what the hell. monsieur. jàpp nañ ma. kii la ko. wàllu Kaffrine. waaye yéen xanaa danaa dugg leen Kaffrine lu leen def Kër Masar. woo leen pour lan. mu ne ñu dem ñu door après bu ñu door ñu toog. waaw man dañu ñëw si. moo leen jox paas ngeen ñëw. ma leen jox paas. xoolal est-ce que jox na leen paas bi. jox ñu paas. kon xam ngeen di ngeen dox ba Kaffrine. génn leen ndey place bi yéen ñëpp. génn leen place. génn leen place yéen di ngeen dox ba Kaffrine yéen. génn leen place. defal naa ko defal naa ko. ñu samay gan la def leen naa ko. non non wuy ma. nañ dem buntu église ba yalwaani. non nañ dem buntu église Kër Massar bi ñu yalwaani non li yëpp jaru ko nañ dem église baa ngi nii nañ dem yalwaani nañ dem. ngeen dox ba Kaffrine yéen.